histoire bi ma leen nettali tey maa ngi ko jëlee ci sama waajur bu góor yal na yàlla guddal faram te yokku ko wér mu xamal ma ne dafa am benn dëkk boo xamante ne ña fa nekk yàlla daf leen may teranga lool maanaam ñu riche ba tax képp ku amul ni ñoom dañ lay xeeb ci biir dëkk ba yàlla def ne am na ñetti personnes yu fa nekk yoo xamante ne yàlla mayu leen teranga comme ni mu ko mayee ñeneen ñi ñoom ñi am commencé di dugal xeebal ci seen diggante ak ñi ñàkk ñetti nit ñooñu loolu gëne leen nag ñu génn dëkk bi pour uti ji bi yàlla defee ñoom 3 personnes ñu génn dem liggéeyi yàlla tijji seen buntu wërsëg ci foofu ñu nekk yàlla def ñu liggéey ba am valeur boo xamante ne mën nañ cee jënd ay nag ñoom ñetti ñooñ ku ci nekk jël xaalisam dem jëndee ko ay nag ndax kat nag mooy richesse loolu defe naa ne dégg ngeen ko nee nañ nag moom richesse la kon looloo waral ñoom ñu jël xaalis boobu ñu am dem jënd jee ko nag ku ci nekk commencé di yar sa nag ñoom ñett ñaar ñi yàlla def seen nag yi bëri lool maanaam nag yi di juru ba bëri lool kenn ki moom ñett nag kese la ko yàlla jagleel ñoom ñi am nag yu bëri nag commencé di xeeb borom ñett nag yi takat xeebeel moo taxoon ñu dawee seen dëkk pour uti ji waaye bi leen yàlla mayee teranga rek ñoom commencé nañ di xeeb borom ñett nag yi ñu jël décision nag pour dellu seen dëkk ñoom ñi nga xam ne ñoo yor nag yu bëri ñu wax borom ñett nag yi ne ko doo ànd ak ñun ñu ne ko ndax yow ñett nag kese nga am te ñun ay nag yu bëri lañ yor donc da ngay bàyyi ñu jiitu la bu ko defee nga topp suñu ginnaaw nànk ci moom ñett nag yi ne leen xanaa da ngeen fàtte ñun ñoo àndoon ñëw di liggéey mu xamal ne leen comme que ñoo àndoon nañ leen àndaat rek ñibbi ñoom ñu bañ ba tëdd suuf ne ko ñett nag nga yor doo ñu topp moom it mu nangu dogal lool nangu tamit li ko ñooñ wax ñaar ñi am nag yu bëri nag xëy jiital seen i nag pour daal di dem dëkk ba ñoom bi ñu xëyee ba dem borom ñett nag yi topp ci seen ginnaaw nànk moom it pour ñibbi ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo yoroon nag yu bëri yi yàlla di def ñuy dox ba dajeeg benn paa ci yoon bi biñu dajeeg paa bi ñu nuyu ko paa bi fay leen paa bi ne leen man de damaa yoroon ay mbir di ko jaay te loolu nag nekkul lu ñuy gis nekkul lu ñuy jël waaye lu ñuy dégg la ñett nag kese laa koy jaayee bu ngeen ma joxee ñett nag ma daal leen di jox loolu ci seen bëgg ak seen fukkale ak seen ñàkk a doyadi te ñoo ngeeg ay nag yu bëri nag ñoom ñu wax paa bi ne comme que daal loolu lu ñuy dégg la rek jarul ñu koy jënd amul solo paa bi ne leen tey ngeen a jënd ñoom ñu ne déedéet jarul ñuy jënd comme que lu ñuy dégg kese la ñu daal di continuer seen yoon di dem yàlla def ki nga xam ne moo amoon ñett nag yi vidéo complet bi ku ko bëgg fii ngay cliquer mu yóbbu la YouTube bu ko defee nga abonné te partager et aussi tamit nga wax ma sa xalaat ci commentaire yi